bonjour asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie. tey vidéo bi dafa doon vidéo spéciale bu jëm si Wi-Fi à chaque fois dañu daan poser question yi naka ngay def ba connecté si benn Wi-Fi boo xam ne xamoo code bi wala naka ngay def ba connecté si bépp Wi-Fi boo bëgg a connecté te amagoo code bi ñu ne woon nag den xool question yi bu xamee ne bari na di doog see ñëw daal si def vidéo tey vidéo bi dafa jëm si naka ngay def ba bépp Wi-Fi boo xam ne dafa nekk si sa koñ nga bëgg see connecté te yow Wi-Fi bi doxuñu la code bi xamagoo code bi wala xamagoo naka ngay def ba connecté si ñu leen di ñaan ngeen seetaan vidéo bi jusqu'à la fin. tey si biir vidéo bi dama lay wax naka ngay def ba connecté si bépp Wi-Fi bu nga xam ne dafa nekk si sa koñ te yow xamagoo code bi te gratuitement nag lay doon. léegi bu fekkee ne da nga bëgg a connecté si benn Wi-Fi boo xam ne dafa nekk sa koñ te xamagoo code bi léegi dañuy dem directement si application bi ñu wax leen application bi naka lay demee léegi si fin vidéo bi laa leen doog wax naka ngay def ba télécharge application bi léegi nan dem directement si application bi léegi ñu dem si application bi léegi application bi boo ko téléchargé ba pare bu tijjee ko nii lay mel léegi nag première bi comme que ñun Wi-Fi Like boobu lay connecté moo tax moom la ñuy détecté si kaw léegi nag Wi-Fi yi nga xam ne da la jege wala Wi-Fi nga xam ne actuellement ma ngi sa koñ bi ma ngi en ligne léegi Wi-Fi boo duggee moom da la koy détecté automatiquement léegi ñu xaar mu recharge daal ñuy détecté mboolem Wi-Fi nekk suñu koñ voilà léegi yéen a koy gisandoo léegi mboolem Wi-Fi yi nga xam ne dafa nekk si koñ bi te nga bëgg see connecté moom da la koy détecté nii automatiquement léegi nag bu fekkee ne dafa am benn Wi-Fi boo gis wala Wi-Fi boo xam ne chaque jour yaa ngi siy waaj pour connecté mais waa kër gi joxuñu la code bi léegi nag da ngay xool Wi-Fi bi nga xam ne da nga see bëgg a connecté nga cliqué ko léegi nañ cliqué benn Wi-Fi pour wal leen exemple léegi ñun Wi-Fi bi ñu bind Bamba moom lañ bëgg a connecté actuellement léegi boo xoolee première option bi am na fu mu la bindal afficher le mot de passe léegi da nga koy cliqué léegi boo cliqué afficher le mot de passe nga cliqué fi mu bindal verrouiller le mot de passe léegi nag application bi publicité yi c'est obligatoire maanaam mënut a ñàkk il faut da nga koy seetaan ba seconde yi nga xam ne da la ko laaj jeex léegi nag cliqué nan fi mu bindal afficher le mot de passe daal di cliqué verrouiller le mot de passe léegi nag dafa laaj benn publicité léegi publicité bi moom seconde yi bëriwul mën nga xaar mu jàll nga doog a jàll léegi moom fekk jeexut boo cliqué fa mu la indi loolu la leen di laaj maanaam dafa wax ni il faut que publicité da nga seetaan comme que seen application la moo tax nag lu ñu wax dañ koy accepté léegi nan xaar publicité bi daal di jàll léegi publicité bi bu jàllee voilà léegi mën nañoo cliqué fi mu bindal x léegi nag léegi boo cliqué ignorer léegi automatiquement da lay détecter mot de passe voilà léegi yéen a ngi gisandoo mot de passe léegi nag bu fekkee ne mot de passe bi wala Wi-Fi bi nga bëgg a connecté da ngay cliquer fi mu bindal copier le mot de passe léegi boo cliquer copier le mot de passe automatiquement da nga mën a am accès si Wi-Fi léegi nga dem coller ko fi nga xam ne fi la mot de passe bi nekk nga la koy connecté léegi nag dañ leen jox deuxième exemple léegi dafa am beneen Wi-Fi tamit buñ bëgg a connecté muy bii nekk si kaw te xamuñu code bi léegi dañuy cliquer encore Wi-Fi bi léegi bu ñu cliquer encore léegi am na fi mu bindal afficher le mot de passe encore léegi boo cliquer afficher nga cliquer waat déverrouiller le mot de passe léegi nag boo cliquer déverrouiller le mot de passe moom it da lay laaj temps il faut temps bi nga xaar maam da lay laaj publicité maam publicité fekk jàllul yow doo mën a jàll application bi léegi nag bu fekkee ne yow da nga yàkkamti nga génnaat fi mu la indiloon nii comme déverrouiller le mot de passe fi la indilaat maam dafa wax ni comme que ñoom seen application la il faut que publicité yi nga xam ne comme que ñoom itam seen business la nekk moo tax publicité yi il faut que maam nga dañoo wax ne nga seetaan ko moo tax il faut da nga koy seetaan ba mu jeex léegi nag nan xaar publicité bi jàll ñu doog a bés fi mu ñu bindal x daal di mën a dugg xam code bi léegi naka lañ ko dugalee léegi publicité bi jeex na léegi automatiquement léegi bu ñu duggee voilà mën nañu cliquer afficher le mot de passe léegi ñu ngi gisandoo code bi léegi code bi nga xam ne mooy bopp famille ma ngi nekk Touba 1993 actuellement léegi buñ ko copié woon daal di dem coller ko fi nga xam ne mooy si suñu Wi-Fi dañu mën a am automatiquement Wi-Fi bu fekkee ne nag Wi-Fi bi dafa xaw a sori tuuti da ngay cliquer fi mu la bindal carte léegi boo cliquer carte automatiquement da lay détecter ay zone Wi-Fi yu bari yi nga xam ne daf la xaw a jege wala yi nga xam ne maam sori woo léegi nag boo xoolee ay am na zone Wi-Fi yu bari yu mu lay indil léegi da lay indil comme genre localisation léegi nag léegi quartier bi nga xam ne dafa nekk wala quartier bi nga xam ne Wi-Fi bi nga xam ne si nga bëgg a connecté si la nekk léegi boo xoolee ba détecté ko exemple ñu def Touba Mosquée léegi Touba Mosquée actuellement
boo ko cliquer mboolem wifi nga xam ne dafa nekk ci quartier boobu wala lieu boobu moom dala koy détecté. voilà yéen a ngi gis mboolem wifi boo xam ne dafa nekk ci quartier boobu moom dala koy détecté. bu fekkee ne da nga bëgg a gis benn wifi nga bëgg soo connecté da ngay cliquer afficher le mot de passe après nga cliquer fi mu la bindal déverrouiller comme li ngeen expliqué woon la fois passée. léegi nag bu fekkee ne da nga bëgg télécharger application bi léegi dañuy génn wan leen directement naka ngay def ba télécharger application bi. léegi voilà nan génn daa dem directement Play Store wan leen application bi nu tudd ak naka ngay def ba télécharger. léegi boo duggee sa Play Store léegi nga xam sa Play Store daa tijjeeku léegi nga dem sa barre de recherche. voilà léegi boo dem sa barre de recherche léegi da ngay cliquer da ngay taper Instabridge voilà application bi noonu nga koy bindee. voilà léegi boo taper Instabridge léegi nag lien d'application bi nga xam ne moom la ñu waajee télécharger dinañ leen ko defal ci suuf description première description bi pour ngeen mën a dem directement télécharger ko. comme ñun dañ ko télécharger ba pare application bi ci diggante bi dafa laaj mettre en jour moo tax boo la gisee ne dañoo laaj mettre en jour mais boo duggee automatiquement da lay laaj installer après nga installer ko ba pare. léegi boo ko installer moom amul tijji compte amul dara da ngay dugg automatiquement comme la fois passée li ñu leen wan boo duggee directement noonu la mel wan la trou wifi yi nga xam ne da nga see bëgg a connecté wala yi nga xam ne dafa nekk sa koñ bi boo cliquer afficher le mot de passe cliquer déverrouiller mu wan la code bi nga mën see connecté gratuitement te du am benn problème. jaa ngeen jëf à la prochaine.